asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokk yi ñuy topp ci chaîne bi ak ci internet bi ak ci tiktok bi ñu ngi leen di nuyu ñu ngi leen di ziyaara ñu ngi leen di baal xaq ñu ngi leen koy baalu ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak tawfiq ak saadatu daare ni ñu ngi koy sàkku ci yéen mbokk yi tey dañoo dikk ak yéen ci gént laylatul xadri bu ñu ñëw ci gént laylatul xadri nag ñu wax leen ci ay jagleem ngir fàttalente ko. xam nga ne laylatul xadri ak guddi la mooy guddig laylatul xadri nga xam ne ràññee nañ ko ci biir weeru koor kon mën nga ne at mi benn yoon la ciy dikk muy guddi laylatul xadri donte am na ñuy wax ne sax guddig laylatul shaaban la fukki fan ak juróom ci guddig shaaban la waaye déedéet wax ji gën a wér mooy ci weeru koor lay nekk. laylatul xadri nag xam nga ni kon benn yoon lay ñëw ci at mi moom nag xadis yi nga xam ne rot na ci li ci ëpp day wax nañ koy xool ci fukki fan yi mujj yi muy al ashar al awaaxir nga xam ne sax ñaare bokk na ci liy tax ñuy gën a farlu ci jaamu yàlla di yokk jaamu yàlla yi muy xiyaamu layli mel na ne ci fukki fan yu mujj yooyu lañ koy def te loolu lépp ngir dàkk ci laylatul xadr ci la bokk. xam nga ne laylatul xadr nag dikk na ci alxuraan borom subhaanahu wa taala tudd na ko ci alxuraan dikk na it ci wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu bare muy guddi goo xam ne guddi gu am solo la guddi gu màgg la ci jullit ñi. ndax jàng nga ba tàyyi inna anzalnahu fi laylatil qadri wa ma adraka ma laylatul qadri xayrun min alfi shahr nga jàngat feneen ci ba tey mu ne la tanazzalul malaikatu war ruuhu fiha bi izni rabbihim min kulli amrin salaamun hiya hatta matla'il fajr kon xam nga ne guddug laylatul qadri guddi gu am solo la. waaye booy jàngat ci arab nag al qadr am na ni koy tudde am kem al qadr am na ñu koy tudde lu tolloo maanaam tolle la dara waaye nag li nga xam ne mën nañ ko jàppale tax ñu tudde ko laylatul qadri mooy borom bi subhaanahu wa taala ci lay atte ci lay def ay dogalam ci guddi googu dogale at mi loolu bokk na ci li tax ñu tudde ko laylatul xadri bokk na ci li tax ñu tudde ko laylatul xadri baatu xadri googu muy firi ak tedd nga day firi ak tedd nga aku màgg ak daraja mu bokk ci ay turam muy guddi goo xam ne guddi gu màgg la gu rëy ak daraja la ba tey bokk na ci li tax ñu tudde ko laylatul qadri mooy yi nga xam ne borom subhaanahu wa taala jangleel na ko guddi googu muy alxuraan jim ca wàcce ak yeneen pay yi nga xam ne dencal na ko ak wàcc gi nga xam ne malayka yi dañuy wàcc te ànd ak jibril ñu dar ko def ndiiraan moom it bokk na ci li tax ñu tudde ko alxadr kon ak yeneen tur sax yoo xam ne bari na waaye ñu tënkal la ci yooyu rek laylatul xadri nag comme ni ma la ko waxee woon sànq dikk na ci wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu baree bari di wane ak kemam moom nag jële nañ ci benn xadis boo xam ne suñu ndey Aïcha radiyallahu anha net wax na ko ne laaj ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko soo ma xamaloon day guddig laylatul xadri mu ne ko bu ma la ko xamaloon gan ñaan nga jàpp ni moo ci gën yonent bi dañ koy wax ne ko kon boo boobaa del wax ne allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni ci beneen day waaye fa'fu anna kon guddi la goo xam ne des na ca sàkku njëggal bu baax a baax kon guddig laylatul xadri guddi la goo xam ne guddi gu màgg la ndax
borom bi subhaanahu wa taala junj na ko sax ci ay waxam ne wa ma adraka ma laylatul qadr maanaam laylatul qadr guddi googu day ay mbir yu rëy a rëy la moom ma nga ca ba wax ca sax xayrun min alfi shahr maanaam guddi laylatul qadr googu ko dajeeg moom daf ca la ca war ci ak màggal ak jaamu yàlla gétt na junniy guddi xayru min alfi shahr junniy weer yoo xam ne danga ko jaamu yàlla guñ nango waxul ne tolloo nag junniy weer waaye ëpp na ko kon nam toll na yàlla rek ko xam kon muy guddi goo xam ne guddi gu mata càmbar la di tàmbalee ci bis buñu wooree ba keroog bis ba muy mujj ci koor gi nga xam ne kon diirub weeru koor gépp dañ cee war a càmbar guddig laylatul xadr ndax borom bi subhaanahu wa taala nu ko nëbb goo xam ne nëbb ko yéeme la dëgg la nag ñi ngi wax lenn ci ay màndargaam yoo xam ne day laaj bu dee ci wàllu zahir koo xam ne am na ak yëg-yëg ci yàlla borom bi subhaanahu wa taala te màndarga yooyu bokk na ci guddi goo xam ne ki nga xam ne am na yëg-yëg ci yàlla laa wax li ñuy tuddee tumaniinatul xalbi xol bu dal ak inshirahu sadr ak xol bu féex yooyu bokk na ci màndarga yoo xam ne boo ko nemmikoo ci guddi weeru koor mën naa nekk guddi laylatul xadr te loolu ñaare nag ñi nga xam ne xam nañ dara ci yàlla am nañ yëg-yëg ci borom subhaanahu wa taala wala sax ñu yëg ko yeneen yëgin ci seenu yaram moo xam day toq ci seeni nopp moo xam day toq ci seenu nopp wala borom subhaanahu wa taala ñu toog mu murid leen ko loolu nag xam nga ne du ñëpp ko man kon guddi laylatul xadr guddi la goo xam ne guddi gu ñuy seet la li tàmbalee ci diirub koor gi yëpp moo ci gën a wér dëgg la nag am ay xadis yorot ci asharal awaaxir mu wax yeneen sax nañ koy seet ci bis yi nga xam ne dafa tool ci fukki fan yu mujj yi waaye guddi laylatul xadr borom bi subhaanahu wa taala da caa fiir goo xam ne ñi nga xam ne da leen koy xamal sax du leen maanaam buñ ca duggee rek ñu ci ëpp ci lañ koy xam maanaam boo nekkee tay nga xam ne mooy guddi laylatul xadr ñi nga xam ne borom subhaanahu wa taala da leen koy wan ca bis ba la leen koy wan wala sax ñu dem ba guddi gi xaaj ñu yëg ko ci ne tey jii la guddi laylatul xadr wala sax ñu dem ba bis ba jàll ca suba sa ñu soog a xam ne guddi gi weesu mooy guddi laylatul xadr kon yàlla borom subhaanahu wa taala da caa fiir loolu nag xekma la ci moom borom subhaanahu wa taala ngir bëgg it ñu màggal guddi ramadan yëpp mu nekk guddi laylatul xadr ndax guddi laylatul xadr dañ ko sepp rek ci guddi ramadan waaye mboolem guddi ramadan it moom it moo ëpp doole mboolem guddi yëpp ndax noonu la toll fa suñ borom subhaanahu wa taala kon mbokk yi buñ dikkaatee danañ la may nag ay gént yoo xam ne daanaka moo ëpp ci li borom bi subhaanahu wa taala di wan ay jaamam nga xam ne da ngay gént ñu lay junj ne guddi gi kat mën naa nekk guddi laylatul xadr loolu danañ la ko wan incha allah waaye ci jotaay bii lay dikk ci ay takk-takk ak ay misaal yoo xam ne ñaare bala ko borom bi subhaanahu wa taala wane mën ngaa njortu ne guddi gi mooy guddi laylatul xadr bu ko defee nga gën a farlu sa jaamu yàlla kon mbokk mi loolu lañ leen indiloon tey ci guddi laylatul xadr ba beneen yoon ñu may la ci ay takk-takk yoo xam ne moom it loolu moom bari na lu ko nit ñi di yëg ak li ko nit ñi di gis ci seeni nelaw te day ñaare te loolu borom subhaanahu wa taala lu mu ci jublu rek ngir xamal la junjël la ne la guddi gi mën naa nekk guddi laylatul xadr guddi laylatul xadr nag bu dee nun murid yi nga xam ne ñaar fukki fan ak juróom ci muy alxames ji ñu ñëw moom lañ ko jàpp ci takk boobu nga xam ne benn bayit la nga xam ne takk na ko donte sëñ bu mag bi defu ko woon waaye mel na ni moom it léeg-léeg mu daje donte du nekk bët bu set ndax mel na ni
laylatul xadri bi weesu ñu baree bari jàppuñu ko ndax guddik àllarba la nekkoon guddik laylatul xadri ci ñi nga xam ne yàlla wan na leen ko waaye mel na ni weeru koor wala jàll nag moom guddik ajjuma la woon nga xam ne tombe woon na ak takk-takk bii ñuy faral di ko nemme ko nga xam ne ñun murid ci lañ koy ëpp lañ koy dàkke muy lakazu nayatu saxaku rayas xujjaku jukkatu saxaku mayas nga xam ne dañ lay wax ne bu tàmbalee bisub dimanche nangami fan lay doon bisub altine nangami fan lay doon ba mu jeex waaye lu mën a xew rek danga koy làmb rek ci mboolem weeru koor yëpp moo gën a wóor ndax borom bi subhaanahu wa taala ci xereñam da koy wëral ci biir weer wi loolu daan moo gën a wér